neen dafa coono am ngeen jàmm naka taraxlax réew mi rakam ji rukum ji curux ji am ngeen jàmm mani ñu yoreloon bor yi nan yëngu boog yëngu leen mani ko ci yëngu leen ñu yoreloon bor bientôt tabaski de waaw man fi mu ne yëngu jot na de Baye Alioune Sall na nga def ak coono gourday mbaa kenn yebu la naka talaxlax réew mi rakam jeeg rukum ji jayi Baye Sonko jeeg talaxlax ji barke yow mal xuloo jël basar ñëwal géew waaw mat na Alioune Sall mat na fi mu ne nii nag moo wax dëgg yàlla mënatuñ laa may bis Alioune mënatuñ laa may bis Alioune Sall suñuy 400 000 ci fair play non jot na nag parce que nag pour l'instant nii négociation bi doy na korité nga ñu waxoon korité jàll na gisuñu dara Wave Orange Money dara sonewul léegi nag Alioune Sall soit ñu dox ñëw jël suñuy 400 000 wala ilaa nga yónnee ñu ko non ci fair play nag suñ kuddu jàmm la ràcc Sall ngaari lam tooro buuru Gédé waaw comme yaay buuru Gédé nag wax dëgg yàlla suñ 400 000 nag instant bii xolal barke yow mal xiyaam fan mënatuñ la koo may Alioune Sall benn fan mënatuñ la koo may suñuy 400 000 mat na nag sëñ bi 400 000 ñaata at 4 ans 5 ans ba kañ suñuy 400 000 man ñu yore réew mi bor waaye envie de recherche waaw waa section de recherche lii dañ koy bàyyi ak ñun rek ñu koy kaas ba kañ section de recherche bor bi dañ koy bàyyi ak ñun pourtant am ngeen ci wàll de yëngu leen yëngal réew mi 400 000 yi génn suñuy 400 000 waaye Alioune Sall na nga def ak coono mani ñëwal géew bientôt tabaski te bari nañu amagulum xar benn ci man non ñëwal géew nag sëñ bi nag ci fair play Alioune mbaa kenn yebu la naka talaxlax réew mi rakam jeeg rukum jeeg jayi Baye Sonko ji barke yow mal xuloo jit basar yaay buuru Gédé ci fair play non nangul nan la ko de nangul nan la ne yaay buuru Gédé yow ak Baye Aliou seen yi non yéenay buuru Gédé nag moom wax dëgg yàlla nangul nañ leen ko waaye suñuy 400 000 it wax dëgg yàlla da ngeen ñoo war a nangul bor bi ni yéenuñu ko yoreel ba pare Wave ñu ko ci fair play Alioune Sall na nga def ak coono Baye Alioune am nga jàmm mais nag atte bor fay waaye déedéet nag Alioune Sall jot na maanaam dafa jot Alioune Sall jot na nga fay ñu suñuy 400 000 parce que korte nga ñu waxoon te korte gi jàll na léegi ñu ngi bientôt tabaski jour si moyen combien waaye ñëwal géew nag sëñ bi waaye maa ngi yebu la parce que duñ fàtte de ñun duñ fàtte bor de duñ fàtte noonu nous ne oublierons pas duñu oublier mukk oublier ku yoreel ba yoreel ku ndóol yorul fàqeer nga yoreel ko non lu mu xat-xat da ngay fay Baye Alioune ñëwal géew sunu podaloo mani Alioune Sall am nga jàmm mën a xëri 400 yi 400 50 sa xeebuñu ko na Wave sonné rek ñu xam ne Alioune Sall dugal dara maanaam na Wave sonné ñu xam ni Alioune Sall ngaari lam tooro buuru Gédé xaw ma buuru ñàkk rab xaw ma buuru ngësobin ak boo ci mën a doon sëñ bi ñëwal géew mat na nag wax dëgg yàlla wuroo dem na këng waxi mag dem na dañ tàlli faaw nga génn dara de wax dëgg yàlla poche yi dara nekku ci te tabaski gi gis nga fi réew mi toll gis nga fi réew mi toll de réew mi kekk la def ndax Baye Sonko est en cours de faire la mise à jour lépp a taxaw réew mi xaas duggul xaas génnul parce que luy dugg day leer luy génn day leer comme nag yàlla def na yow jotoon ngaa rëccal dara ñëwal géew sunu 400 yittewoo nañ ko de mani sunu 400 yittewoo nañ ko nii lañu def ñoom ñoo dëgëral réew mi de ñii moo tax may dégg ni ñu naan woy réew mi daa dëgër non si dëgër na moment bi mais waa buuru Gédé yi lu réew mi dëgër rek seen loxo génn ci de parce que nag boo bëggee dégg dëgg yaakaar naa ne xaas buñ ko génnee di ko doxantoo mbaa ñu koy circuler mbaa muy circuler ci dëkk bi bàyyi section de recherche ni leen kaay ay kàmbu lan gas ñaf ci xaalis bi waaye ak nu mu mën a demee yaa xam ak noo mën a dencee sa xaalis garaawul waaye nag ñun liñ ñu yoreel mu wóor la ni yow lii dañ ñu ko yoreel muy 400 sur 18 millions habitants 50 000 sax xeebuñu ko non 50 000 xeebuñu ko Baye Alioune Sall ñëwal géew yoonu jàmm soriwul te ci fair play lan la ko laaj boo dafa fa nag ba fa waa force spéciale ñëw sa kër di la fayeeku loo ci góobee gar ko de bis boo def la ba waa section de recherche ak force spéciale ak marine nationale ak gendarmerie nationale wàcc sa kër di la fayeeku bor boobaa loo ci góobee gar ko jot na nga jox ñu sunuy 400 000 ci fair play ñu ànd ak soxna yi marché ci fair play jënd xar ci fair play sobleeg pombiteer ci fair play lii mën naa ne yoonu jàmm soriwul parce que dag ñu ko yoreel bor la
400 400 yow dugalal dara sax bàyyi ma jambal jaañ foo ne mani yëngul jot na impôt yi tabaski wala déggul de barki yebul xuloo jël basar bàyyi yiw da ngeen def ak coono bàyyi bugaan gay dani waaw dani borom 2024 le xawma comme le ko xawma nan bu ma defee passation de service ba tey defagul passation de service bàyyi bugaan gay dani sa télé bi de léegi comme salle de contrôle vol rek ay avion rek la ñuy waxtaane amuñu thème amuñu débat TFM amuñu thème amuñu débat Sen TV waxi nopp amuñu thème amuñu débat Sen TV nag moom moo ci raw moom Sen TV du thème du débat du chroniqueur yu compétent amuñu xam-xam théorie zéro pratique nada te képp ku ñu invité nga leen di wax dëgg ñu bëgg laa humilier ci faire pele te ñun loolu yéen a xam seenu télé waaye nag dañ leen koy nangul waaye ñëw leen géew nag wax dëgg yàlla nag ci faire pele waa ci faire pele ci doucement barke yow mal xiyam ci doucement ku corriger ak xam da ngeen ñoo yoreel àtte bor fay bàyyi yu impôt yi mën naa neexal tabaski ma jambal jaañ da ngay fay parce que mënuma comprendre ak concevoir ngay wër di jooy naan awma lu ma fayee impôt te bâtiment bu rafet Ndakaaru boo nekk moom ñun la bàyyi ma jambala li nga jàmb ci réew mi nag wax dëgg yàlla jàmbal nag fay ñu suñuy impôt ci faire pele ba nga taxaw ne alam mikk na ñoom duñu fay impôt au moment nga gis patron de presse yooyu di tabax ay immeuble yu dul jeex di am foncier yu dul jeex di am oto yu dul jeex ba pare bëgg a taxaw ñu ne la fayal nangam nga ne awma ko waay lëfa ngi ci lii yoruma te kër gu rafet Ndakaaru bàyyi ma jambalay borom kër gu rafet Ndakaaru bàyyi ma jambal jaajee borom li mu am ci suuf père de la nation Baye Ali Sène sax amu ko fi te nee na mën ta fay impôt loolu ay fake news la da ngay fay waaw beneen bi ci topp nag comme instant bi tabaski gi jub si na te ñun xam nañ ni tabaski gi jub si na diggante bi fay fi impôt day xaw a xat waaye nag wuyu ma dugalal dara ndax maanaam ñu nit ñu mën a tabaski ñun ci réew mi lañ bokk non ci réew mi lañ bokk non attention boru bàyyi ma jambal jaañ non ci keesu buur lay dugg boru bàyyi Youssou Ndour ci keesu buur lay dugg Bougane Gueye Dany ci keesu buur lay dugg Alioune Sall moo ñu yoreel Sall ngaari lam toolo bu kooko ñu yoreel 400 000 maanaam ñii état la ñu yoreel ay bàyyi ma jambal jaañ ak bàyyi yoog ñoom bàyyi Bougane Gueye Dany ak ñoom seen yooyu dadi bi son ñoom état la ñu yoreel waaye ñun sunu bor bi nga xam ne day jóge ci nit ñëw ci population bi direct sans intermédiaire du police du gendarmerie kenn du ko lijjanti ñoo koy lijjanti suñu bopp ñun population bi muy 400 000 yoo xam ni Gourdin ñu ko war a jox moom Sall ngaari buuru Gédé léegi nag Alioune Sall ñëwal géew yow la ñuy teg pression instant bii de ñee nag moom bu tabaskee ba pare ñu jéem a wax ak ñoom ubbi seen dossier Alioune ci faire pele mani ci faire pele yoru jàmm sa réew àdduna yàllaa ko moom loo dugal baax na barke yow mal xiyam Wave am na Orange Money am na Wave am na Orange Money am na yow ci loo ko mën a envoyé defal conférence de presse ñu installé fessé ne talax laxe curux-ruxi jot na de wuro dem na këng waxi mag dem nañ dañ talli tabaski gi ñëw na de pombiteer naada soble naada yaay waay ñu yoreel nit bor nan ko fay leen bor yi ci faire pele ñu talax lax ci faire pele dem marché nag ndugg mi ci faire pele tabaski ko ci faire pele mën naa ne fay leen bor yi barke yow mal xiyam bor yi ay waay fay leen bor yi 450 sax xeebuñu barke yow mal xiyam lu dugg baax na dugg rek na téléphone nit ki nding ting ñu xam ni Baye Ali na nga yëngu li ci des après on peut négocier maanaam bor da ngay dabe di dugal ndànk muy dem ngay dugal muy dem bu yàggee mu jeex xam nga ni korte gi jàll boo dugaloon 50 tabaski nga dugal 50 loo ñuy desal 300 waaye dugalut moom puusut paasut daa mën dafa yaakaar dañoo fàtte bor bi te fàttewun ko araam na koy naan kaju yàlla xam na ni fàttewun bor bi ndëqata na nga def ak coono Sall ngaar lam to am nga jàmma wala yëngul fii laay toog tey moom fekk wii sonewul du ma dem fii laay toog Alioune Sall fayal waay fayal waay ndo samp Alioune Sall yëngul banque nañ de non buñ la ko waxul nag banque nañ non nan la ko foog ñu jàllale message bi banque nañ non yoruñu barke yamal xiyaam yoruñu
ñu yoreel Baye Sonko nan dem fay Baye Sonko ñu yoreel nañ ñu fay ñun population bi ñun mën nañoo xeex suñu combat mën nañ koo jaayante ñëw leen géew ngir yàlla waaye Sall Ngaar lam tooro nag wax dëgg yàlla nag buuru Gédé nag xanaa dootoo buuru Gédé nag am daa changé xanaa léegi buuru ñàkku rab nga wala nga sobin am jam ñaajo am buuru Kupantum ma ne àll léegi buuru fan nga ñoko la ko baax wala parc njuj wala parkaan buuru Gédé ngi bëgg a soppiku de buuru Gédé da daan am jom waaye fi ne nii moom daa mel ni buuru ndaayaan nga moom Alioune Sall lam tooro ngaari am nga jàmm sunu 400000 waaw ci fer pele ñu nduggi nag ci fer pele soble pombiteer ak la cay dem ci fer pele moo wojojo su dee 400000 Alioune Sall fàtte wuñ ko de ñëwal géew waay ñii jubal jubanti